أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ma cax fi waa réew mi gan goo xam ne kenn bëggu ko dalal ci réewum teraanga loolu jekka dina ma cax fi waa réew mi gan goo xam ne kenn bëggu ko dalal ci réewum teraanga loolu jekka dina ak réew mi niñ bëgge gan ñëw nu far di ko daw te ñépp a xam gan gi réew mam bàyyi ko sori na keroog nga duggee ci réew mi yow ba bis ni ki tey ku ne ngi jàmbat sa ñëw gi doo waññeeku xanaa nguur gaa ngi nuy teg lu mettee metti ngir li nga ñëw daa bañ nga wër réew mi ndax dépasse bi kat mitina mboolem rajoog télé boo gis yépp a ngi wax lu bon li ngay def ci duniya man de jàqatina yaatee nu jóg njël di dox soxlaaka sàkku ji njël yaa tax ña daa gontu kenn génnul ne gontu jina yaa tëj lu daara yi tëj lekkool yi yaa nu tere di def sunuy xew di dem ak dikk tey jafe na otoog fafal naa wa ngi yaatee ñu ñëw aka dem yaa tax baren na ñoo xaj Makka dem Medina yaa tax ña daa xumra ren ji kenn siyaare jiwul kenn mës la gis gan gu baadoolaane yow korona jumaa yi ak marché yi mbooloo yi yaa ko tere yaatee nu dem gàmmu dem appel baren korona yaa tax baren màggalun sun feetu indépendance gi réew mi daa def ci 4 avril de tey la xanaa kenn tëggatul feccatul seetaanatun barewun tawat si kay war na noo delloo ci yàlla xanaa kenn futbalul basketul ñay kart kenn talatul danoo ba ngir yàlla am dan ko ba ngir korona bur yàlla digle ñu bañ yónneen ba wax nanu bañ lañ nangulul yàlla tey ji lañ nangul korona yow jaamu yàlla bi ñibbil jël nga ndam ci lu bir fii kenn ñimeetu fi woo mbooloo mi ngir korona nuyoo bu am saafu xante loolu yaa ko tere salaam rek la nuy yam ñoo ragal korona ku ne ngi maskaw sol ay gaa di wattandiku kuy tis li sax am ñu daw ngir foog ne day korona yaatee nu jóg doxi mboolem soxla yin bëgga dox yaa tax balaa janta so nuy wàcc naa ñibbi naa jafeel nga dundu gi seeral paasu fin bëgga dem nun génnatun talatun ay kontineeri wana koo gis ci nun mi ngi lay moytoo ka muslu ci yow muslul ci nun yow itam boo xun ma yow korona a'uuzu billahi min saytaane ak korona yal nan ci yàlla musal bi jaahi saalihina tubaabi ak naari ak réew yépp far damana ku ne ngi xeex ak ba tey njaam si ñu naa korona ñoom ñépp def lanu man teewul ba tey mi ngi lor ay junni ci duniya wopp ji gañe na te bettewul bam falaata dugg ñépp ko yëg ku nekk naa saa forenceer yaa ngi nii tëju na mu xëy ne tëll ci seen kaw kenn demul dikkatul mboolem ña yor paj ma seeni bopp tey ubu na ndax luñ xalaat ba ne nan def loola moo mën a faj
dutee de saa sun xëyee naa deega yokkatina tawat silim rayagum tiital na képp ku xam fim jaaragum fépp xam nañ kàttanam barina siif nay wakkan teg ca ay milliards di dox sunu kaw kenn sëñta sumbati loo sooraalewul korona lii man tewey nan tuubi moy yinu moy man Abdul Xaadir mi koy santaane tambulina di maska woo karaxas pompak di woy selayam bu doon fajal kenn lor tubaab yi duñ korona sabab la nag war na nit kuy dox mu dox ci sabab man mi di wax du ko faj teewul de maskawu naa nan def li fajkat yi wax ak lépp luy mën a xam ndax moo di teggin ci sun diggante ak Rabbana setal sunuy yoxo ak sun kër yi def nanu ko gàttal sunuy tànk lan moo tee nga dem korona xanaa raxas xol yi moo des kon te dellu ca buur torax lu tuubal ko rek moo ni fegal korona bu leen wax ak xaj bi nan jóg ànd dem ca boroom moo nuy musal faw ngir xaj bi ma gis xajana na ñépp xam ne balaa bi yàlla moo ko yabal te xam ne noo ko sabab sun moy kat barina la yàlla tor xale won aw nit ci jenn sabab jàllar bi suusa ca seen kaw mbon ga dellu sina xaram yi ak ngóor jigéen ak njaalo yi barina ci ñetti at yii de liñ fi rendi nit ëpp na sun col gi rafle na ak sun wax ak it sunu jëf ni téere yàlla bi rafley soppe gis nga xanaa sun col gi rafle na ak sun wax ak it sunu jëf ni téere yàlla bi rafley soppe gis nga xanaa niñ xeexe daay ak yar ndaw ñi kenn defatul te kenn waxul dara nun ñi sun pomi ëpp na ay waagi ay du yam ci bopp boroom bu kenn naagu ci ay wi fas ne man mucc na ku yàlla fàttali boppam dootu tallu ko moy ku fàtte yàlla de yërmande ma tax nangu na ku nekk jàppal ne lii yow rekk yaa ko waral ndax maa bañoon lang ma santoon waaye tey nangu na tuuboo ilallahi nan def lii te sakki sarax lun man di def yàlla yërmandeem jëkkat jege na tuuboo ilallahi nan def lii te sakki sarax lun man di def yàlla yërmandeem jëkkat jege na nan sànni jom sànni fullaak fayda maase ci wax astaghfirullah jallallahu xaaliquna yow rekk yaa mën a fekk yow rekk yaa mën a faj fegal nu mbas mi ba dootun dégg luy korona yal nañ mbasante ba mbas mi wey te dootunu gis mu dem nu des fii di sant ak jaamu yaa Rabbana ñaan ak di sàkki sarax mooy dàq bépp balaa daa mel ne antivirus moo man virus korona man dégg naa Amérique ñuy wax ne ñoo ko sabab lu man di xam yàlla moo xam man desantatina dogal ba jiitu na duniyaa ak sabab yu nu wax buur yàlla noppi na woy waa ngoogu man noppi naa wiiteere ngi waaja jot xaaral ma jóg ñibbi naa ku way wi saf na ko jël maa ngoogu man fatu naa kufur fa bii jar na seetaat nguur gi bàyyi ci xel ñi àndul ak seeni xel sun réew mi kat bari na bu jantu soo mbedd yi ñoom rekk ci xala des dun gis ku leen may ñu reer billahi lii mitina
ak donga daara yi nan leen jàppuleelu nu man kenn mënta wax lépp xol bi jeexatina jaaraama sëñ Muntaxa yal nang fi yàgg te wér yaa njëkk yëkkati ay miliyone tàmbuli na jaaraama sëñ Muntaxa yal nang fi yàgg te wér yaa njëkk yëkkati ay miliyone tàmbuli na dundal dundal Mbàkke yow sak dundu am na njariñ ci réew mi ak ñing ko seqal xol yi seddatina jasaakamullahu xayran yal na yàlla matal sa yéene ak naali ngay def yitte ji kawe na jasaakamullahu xayran yal na yàlla matal sa yéene ak naali ngay def yitte ji kawe na bur yal na saafara mboolem bépp balaa ci barke Seex Bamba ak yonnen ba Ahmaduna bur yal na saafara mboolem bépp balaa ci barke Seex Bamba ak yonnen ba Ahmaduna bur yal na saafara mboolem bépp balaa ci barke Seex Bamba ak yonnen ba Ahmaduna yaa rabbi bil Mustafa al Muxtaar min mudarin